le plus souvent ñun nit ñi ki ñu bëgg ki ñu comprendre ki ñuy jox ay xéewalam ak ay teraangam maanaam daal suñu jàmm si ki mu ne le plus souvent du ñu fonk suñu relation ak moom. On préfère topp ci ginnaaw ka nga xam ne wala si ginnaaw ña nga xam ne amaluñ ñu benn njëriñ bi mais aussi amuñu yitte jëm suñun te suñu jàmm nekkul si ñoom. ki may wax nii nag suñu relation suñu à chaque fois boo amee problème rek c'est moi le fautif ndax moom lépp li nga xam ne war na ko sama relation ak moom mu ngi koy matal sëkk waaye man au contraire man maa ko fiy bàyyi parfois infidélité jàpp ma daal di topp si ginnaaw ñeneen ña nga xamante ne ni à chaque fois lu dul tardel ma duñu ko def mais à chaque fois bu ñu demee ba toog à tête reposée xalaat rek dinañu xam ni ka nga xam ne moom la ñu accordé lul importance ka nga xam ne amuñu witti jëm ci moom ka nga xam ne reconnaissant wuñu jëm ci moom ki nga xam ne fidèle ñu jëm ci moom à chaque fois mooy ki nga xamante ni suñu jàmm ci moom la ne. amaana ku may déglu dina yaakaar ni ki may waxal nit la waaye ki may waxal moom ci boppam xam na ni am mbindaafunam taxul may wax. léeg-léeg sax dinañu dikkal ñu sàggane suñu diggante ak moom ngir topp yeneen prétendant yi nga xam ni mooy suñu bakken ak seytaane waaye lépp lu ci mënti am aussi ni ñëpp xam ne rek à chaque fois suñu relation bu amee problème rek ñun ñoo fautif comme ni ma ko waxee sànq ndax kooku kat ku ñu bëgg la ndax ki may wax ni ku ñu fonk la ki may wax ni ku ñu yéene jàmm la ki may wax ni ku ñu suturaal la ki may wax ni ku mën a xéewale la jëm si ñun ki may wax ni ku am ñeewante jëm la si ñun même si à chaque fois ñun li ñu koy fayee muy ñàkk reconnaissance gu mat sëkk. ki may wax du keneen ko suñu borom ba azza wa jalla li nga xam ne moom mboolem luy mbindaafunam yàlla ndax yàlla moomu kat ku ñu bëgg la yàlla ku ñu sopp la yàlla kuy jël ay xéewalam à chaque fois di ñu ko jox la yàlla ku am ñeewante jëm si ñun la te à chaque fois nag lépp lu ñuy jox moom suñu borom ba lu ñu siy ëlbatiku di ci def mooy di ko ca mooy topp nag si ginnaaw ñi nga xam ne mooy seytaane mooy suñu bakken wala mooy nit ñi te topp gi ñu leen topp du len lu dul loo xamante duñu jural len lu dul ay loraange te yàlla kat suñu relation ak moom intérêt lalu ko ndax moom mooy ka nga xamante ne ni soxlaawul dara ci ay mbindaafunam mooy liñ lay wax rek yàlla bu ñëpp booloo woon di ko jàmm du yokk nguuram bu ñëpp booloo woon di ko mooy du wàññi daara ci nguuram kon ñun suñu jàmm ñun nit ñi si li mu nekk mooy ñu fonk suñu diggante suñu relation ak suñu borom ba azza wa jalla ndax nit ki di nga teg say conditions yi nga xam ne ku dul suñu borom ba azza wa jalla mënul see génn li may wax misaal mi daf ci doy rek nga jël feebar teg nit ki bu feebaree mboolem ku mu yaakaaroon bu ñëwee yaakaar ja sa yàlla la koy delloo moo xam sa sëriñ bu ñëwee yàlla lay tàllal loxo ñaan ko ngir mu wéral say waajur lu ñu la bëgg yàlla la ñuy tàllal say loxo pour mu ñaanal la say xarit képp ku mënti ñëw du sa man dara leen rek lay def muy ñaanal la yàlla kon yàlla moom nga xam ne nag moo yor suñu lépp yàlla mi nga xam ne mu ngi ñuy suturaa saa su ne peu importe suñu comportement yàlla toppeew ñu dara ndax na mu ko waxee ci téereem bari bu fekkoon daf ñu topp ñun nit ñi suñuy ñaawteef mu ne kenn du des ci kaw suuf kon yàlla yërmandeem compréhension jëm suñu njéggalam jëm suñu moo tax ñu nekk fi ba heure bi moo tax dafay war kenn ku si nekk suñu mu reconnaissant jëm ci yàlla te képp ko nga xam ne yaa ngi koy ëmbal cofeel pour que ëmbal cofeel gu ñu war a mën a comparer ak sa diggante ak sa borom maanaam suñu relation ak suñu diggante ak suñu borom lu ñu gën a bépp relation bu mu mënti am kon yàlla na doon suñu priorité loolu laa bëgg wax yàlla na doon suñu priorité ndax bu ñu ko deful suñu priorité rek dañuy war te yàlla moom képp ku ko war rek di nga ko gis naka Serigne Cheikh Mbacke waxee ku jël sa mbir jox ko yàlla bur yàlla méngoo la nga jox ko keneen mu seetaan la mbugal la kon li am solo mooy nañu reconnaissant jëm ci suñu borom ba azza wa jalla